dalé nak jamm ci tas info abonnel ngir dara bañu di la raw 22 jours la ba tek fukki simili ak ñatt te YouTube nal ba way ci gën jour lañu dem jamoro bi ne ci gën jour wax nañ leen ne ci ngone ba tay jappanta ya nga fay am ni ci guddi gi ni tamit ma ngay gën di tar ci digënté ndaw ñi nga xamne ño barricader keur Ousmane Sonko di ay militants wala ay sopem ñom ak takder yi jappanté bu tar ma nga fay am waye buñu déllu sé ci Dakar jamono bi ñu waxé yeen ki nga xamné moy Sidi Ahmed Mbaye man na né wacc na bar bi ñu wo ki di Omar Touré mam capitaine Omar Touré mom lañ wo manam ci fatli Sidi Ahmed Mbaye mom mo né ko ñettelu témoin bi ñentel baangi ni ñu wo ko ala bar momit ci fatli mo né kon officier bi nga xamné mo né kon ci section de recherche gendarmerie nationale mom jamono bi jappelé né mom lañ wolu ngir momit mu fassiyene wax ay question yo xam day dox digentem ak juge bi ci fatli ñele kenn ku nekk rek lu upp ci ñom limu waxon presque ci lool rek la jaarat juge bi daldi notifier daldi bayyi mu continuer laaj yi ak tonti bari wu ci xamne metti la juge bi mu yuxo fofu rek ñu xaw ko calmer ci la xawa jëlat place am daldi and ak dal voilà lool mo waral juge bi daldi paré ak Kiri Sidi Ahmed wo Omar Touré jamono bi appelé à la barre FPZW